ñëpp ku ye boo xam ne maam Cheikh bu doon nëbbit feeñ na sëñ bi dañoo bëgg nga mosal ñu ci maam Cheikh mooy sunu yaakaar yu tey ak ëllëg may ñu ci tuuti. asalaamaaleykum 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 benn baat rek dégg naa am na ku ñëwoon di ko laaj yow sa taalibe yi fu ñu féete mu ne man ñi fi nekk ñëpp réew mépp ay samay taalibe ndax man maag sëñ Tuubaa ak Alaaji Maalik ñi fi nekk ñoo fi nekkoon te ñoom dem nañu bàyyi maa ngi ñoom ñëpp dénk nañ ma seen ñooñ kon maay sëriñu képp ku fi nekk kon nangoo ku bañ. waaw man laaj bañ na ko ba def moo tax mu daan joxe wirdi yëpp la daan joxe wirdu xaadir wu tiijaan wu murit wu saasili dabaax yi bépp wirdi rek daana ko joxe waaw ndax sëñ bi dañoo bëggoon nga wax ñu diggante maam Cheikh ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seen diggante nu mu meloon. ñemewuma ko wax ñemewuma ko wax daal yonent bi mu yem ci man képp bul wax ngeen jégal ñu ci intervention bi waaye laaj bi dama ko yàgg laaj depuis biñ tàmbalee waxtaanu ba léegi maa ngi ko bëgg a xam xëy na tontu li kii laaj bi àggul ci sëñ bi mooy maanaam maam Cheikh dama dégg ñaari wax yu mu wax ne ana raaytul muharrij moom moo ko waxoon sëñ Ibra Mbay muharrij mooy lan bi ci des nee na muhammad yu laa lan mooy muhammad yu waaw loolu mën nañ ko tontu gis naa muharrik jooju moom man fekki moom ba mu koy wax sëñ Ibra ko fekkee moo ma ko nettali nee na daf ma joxoon benn téere bu ñuy wax jaamiu karaamaati lawliyaa yi nga xam ne wàllu yi yàlla yi fi jaar kaawteef yi ñu def ak kéemaan yi moom la ñu def ca téere ba ci wàllu yi wees yi wéy nee na bi ma ko joxee ba ca déwén sa nee na bi ma ñëwee mu ne ma xool nga téere bi ma la joxoon nee na mu ne ko waaw mu ne ma gis nga xam naa gaañu doy waar de nee na mu ne ko waaw mu ne ma waaw koo ci gën a naw nag mu ne ko ah man de Cheikh Ibrahima Dasuuxi jaaxal na ma ndax dama dégg ñu ne Sidratul Muntaha mbindeef du ko weesu lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek moo ko mas a weesu guddik rañaan gi ñu ne yonent du ko weesu malaayika du ko weesu wàllu yu du ko weesu dara du ko weesu Cheikh Ibrahima Dasuuxi nee na moom weesu na ko mu ne jaawastu sidratal muntaha wa jultu fil malakuuti wa fakkaktu talsama sabil masaani wajadtu fiihi arfan qad xaara fiihi al jinnu wal linsu wa fakkaktuhu fahimtuhu Cheikh Ibrahima Dasuuxi dafa ne man weesu naa sidratul muntaha wëndeelu naa ci pays malakuut yi ma xotti talsam bi nga xam ne moom lañ tudde talsamu sabil masaani ma fekk ca xaraf woo xam ne nit ak jinne ñëpp gëlëm nañu ca ba xamuñu ko man ma xam la mu doon mu ne ko kooku daal bokk na ci ñi ma gën a yéem lim ne nag li ma ci gën a jaaxal mooy weesu na sidratul muntaha mu ne ko ah xanaa man gis naa muharrik nee na nag laaj ma ko nag muharrik lu mu doon muharrik nag li muy tekki ci arab mooy ki nga xam ne mooy yëngal lépp xaw ma nag ki yëngal lu yëngu daal moom muharrik la xaw ma nag ban muharrik la jublu boobu laa ma ne ñaareel bi mooy waaw muhammadiyu moom du maam Cheikh rek kay muhammadiyu ñi nga xam ne sos nañu tariqa ñëpp muhammad ndax képp koo xam ne sos nga tariqa yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam moo lay jox wirdu wi may la ndigalal joxe ko yow ci sa bopp nekkuloo ci wenn yoon da nga nekk bopp yoon bu fekkente ne nit ki nekk na xutbul xaws suñu borom donnaloo ko xutbul xaws yi ko jiitu yëpp day amee seen wird waaye moom du nekk ci wenn yoon kooku muhammad yu doo nga lay doon maanaam ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax gis dégg ngeen bi ni ñu wax baytoo ba naan Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu ba yónnee ne ko jaharan ana aya buniya fa inni la murabbika da siwaaya bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jox wirdu wi daf ne ko kenn ku dul man du sa sëriñ bàyyil ñoo ñëpp sëriñ Tuubaa moom it radiyallahu taala anhu ci géej gi bañ ko fàtteloo lépp ko nit waxoon li ko nit xamaloon ci wird suñu borom jox ko ba mu ko daataan jox wirdu boppam daf ko jox wirdu yooyu yëpp boole ko ci loolu moo tax muy wax ne li qultu ma faaqa bihi al jaylaani alayhi ridwaanu lazi alaani